loolu immigré yi li ñu fi def gannaaw ban ko rafetloo mais ñoom ban defagul li fi nekkoon fan la jógee li fi nekkoon ñan ñoo ko fi indi am na benn bloc à l'entrée benn salle bu nekk ci buntu bi ñu ko fi indi c'est la mairie ah ñan ñoo fi indi loo xam ne tey mooy comment dirais-je logement sage-femme bi ak leneen xam nga commune li ma waxoon léegi la partenaire la ak élus yi locaux yi ak état ñëpp kenn ku nekk dafa am rôle boo ci war a mën a jouer ci kaw loolu nag ci li nga waxit Aliou kenn ku ne nag fa nga nekk nag dafa am ñoo xam ne dañ fa dénk ay kuréel yoo xam ne ñoo ko mën a doxal parce que ñun mairie lañ bu ñu yëkkatee somme ne lii dafa jëm ci santé bi mais dafa am CDS mooy benn kuréel boo xam ne population bi ñoom ñoo koy taxawal tànn seen président tànn seen secrétaire général tànn seen trésorier loolu mooy CDS mooy kuréel bi nga xam ne moo nekk ci santé bi loola bu ñu dugalee ay koppar ñoom ñoo war a mën a toog ñu saytu koppar yooya suñ toogee nag ñun 2 ans 3 ans koppar yooyu chaque année dañuy génn 3 millions muy budget boo xam ne dañ koy jàppale santé bi mais CDS bi Aliou kuréel booba seen rôle lan moo fay seen rôle ak seen responsabilité parce que ñun faluñ leen ñun ni ñu élu yu fale ni ñu population bi fale CDS booba noonu la leen population bi fale am na loo xam ne ñoom la war ñoo ko war a def ndax tey soo Aliou ñëwee wax ci wala benn bàcc élu local ñëw wax ci mais dafa am lu muy nuru effectivement xam nga mën nañ cee wax am na fu muy toll buñ gisee ne duxul nag danañ ci jéem a dugal suñu loxo ñu ñëw dal ne CDS bi mais 2 ans wala juróomi at wala juróom-benni at ñi ngi def ay fonds yoo xam ne dañ koy jëli si mairie bi di ko jox ci santé bi mais dañu bëggoon ñu def évaluation ndax xoolal ñun ñëpp xamante nañu bu fekkee ne yaakaar naa ne santé nga xam ne garab dañuy wax 100% la bon du ma ci mën a sori mais am na lu ma ci xam yaakaar naa ne bu la joxee 3 millions tey Aliou suñ demee ba 12 mois yi jeex muy année bi am naa yaakaar ne lu mu néew xanaa ndey ja boo ñëwee war nga faa fekk ci li ma yaakaar quoi sama xalaatu bopp rek mais soo ñëwee ne ñun santé bi yoruñ dara te ñu joxoon la chaque année ñu jox la 3 millions foofu man ci côté boobu je suis d'accord avec vous y a problème rek nit ñu ko jàngale ñun ñi nga xam ne ay animateur la dañ ñu problème fekkee ñun dañ koy def arbre à problème yaakaar naa yow mi nga xam ne étudiant nga war ngaa xam lan mooy arbre à problème dañ ne arbre à problème mu ngi nii garab moom bu taxawee xam nga car yi ñi ngi ci kaw tronc bi mi ngi ci digg bi racine yi ñi ngi ci suuf suñu demee ba ñu gis xob yi di dee waruñoo tëb rek ne dàtt bi la non nañ seet problème ba fan la foo ko mën a seete da ngaa war a mën a dem ci racine yi muy ren yi nga seet jàngoro ja ca nekk parce que mooy jaar ci tronc bi dem ba ci branche yi dem ba ci fleur yi kooku mooy arbre à problème lu nekk dafa am noo ca war a taxawe ak noo ko war a seete commencé ko ci racines yi jaar ci tronc bi dem ci branche yi ba mën a dem ci fleur yi soo ñëwee ci racines yi boo xoolee fi jafe-jafe bi nekk boo ko saafaraa rek dana mën a toppaat tronc bi mën a dem ci branche yi ba mën a dem ci fleur yi noonu loolu mooy arbre à problème nag ñun loolu nga wax noonu lañ koy jéem a toppee seet fi nga xam ne fi la jàngoro fi la feebar bi nekk ñu faj ko muy dem di dem ba ñeneen ñi mën cee gis seen bopp ndax Gandé rek yoruñ santé am na ñeneen ak ñeneen am na ay case de santé yu fi nekk case de santé mais ci ñoom it dañuy faj ay ASC fa buñ joxee li nga xam ne mooy fonds dotation bu jëm ci santé ñoom it war nañ cee am seen wàll fu case war a mën a nekk dañ cee war a mën a boole mais loolu lépp nag incha allah comme équipe bi del si war nañ Aliou dañ ci bàyyi xel pour ñun ñëpp ñu toog waxtaane ko acteurs yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu santé même ku mel ni yow wala nekk agent de développement nekk animateur ci Gandé TV sax dafa laajit des fois am na loolu bu ñuy def ñu woola nga ñëw nga joxe sa xalaat ci côté bu nekk ñu boole yëpp su ko defee mu changement mën cee am kon côté boobu loolu rek laa amoon lu ma ci wax pour le moment vraiment di kontaan it di wax manquement yi moom am na mais incha allah ndànk-ndànk rek la ñuy def ba lépp loo xam ne manqué na ñu jéem a xool naka lañ koy saafara ñu àndandoo ko ñëpp nag bañ a demee suñu xelu bopp dong ndax mel na xel doyut ok. grand Bathie macha allah kàddu yi rafet na te éclaircissement bi ñu ngi koy gis bu baax a baax affaire yi ñu ngi ciy gis suñu bopp di si gis njàngat macha allah li ngay wax noonu la dafa fekk ni nit ku ne poste bañ la teg rek nga dun matale
te tamit état doomu dëkk bi man yaakaar naa waruñoo taxaw di xaar kenn comme li ngeen wax rek te ngeen fa benn agent buy saytu loolu noonu même yéen bulul seen doon sax war ngeen leen mën a soññ rien que pour xeexal population bi bañ ko leen xas ëllëg ne ñoom ñoo ca àndoon ak yooyu noonu. merci beaucoup si question yi niñ koy leerale ñu ngi lay laaj aussi tamit dañuy continuer rek si sa domaine d'activité yaakaar naa jot nga ñu see andil éclaircissement jot nga kaa présenter rek brièvement mais fii rek ñu def ko tuuti résumé rek ba sa domaine d'activité si commune bi lan la comme li ngay gérer comme li ma wax sànq seen siège baa ngi fële pour gars yi mën a comprendre parce que foofu noonu y avait des temps ñu fi daan def distribution si wàllum kii bi ripaas beeg yooyu noonu ak ay transformation yaakaar naa daan nañ ko fa effectuer pour ñi nga xam ne jotuñoo xam affaire bi nu mu daan demee dañ leen daan woo rek ñu wuy si te tamit du ñu xam lan la ak lan moo ko fa taxawal ak ban année la ak si naka nan la ñëwee sa domaine activité boobu noonu nan la tudd ak ban année lañ ko fekkee ak lan lay symboliser lan lay représenter fii si commune Gandé. merci Aliou am naa yaakaar ne su ma dégloo sa question bu baax a baax ci côté fédération boobu nga ma posé question fédération bi mi ngi juddu 2017 ci fin 2016 la muy 2017 rek fédération bi mi ngi juddoo ci benn programme bu naan PAFA extension PAFA extension la benn projet la boo xam ne son excellence le président de la république Macky Sall moo ko mettroon en place léegi mu war a jàppale ñi nga xam ne ñooy gox-goxaat yi à l'époque première sous-projet yi nga xam ne moom lañu njëkk a financé dans la région de Louga 20 ñaar fukk la ñu woon région Louga bi yëpp PAFA extension biñ ci yokkee Louga xam nga extension boo ko déggee mooy lu ñu yokk dafa PAFA tout court la woon mujj gi ñu def extension bi ci lañ bokkee Louga léegi nag ñu ñëw ñu lancé projet bi en fin 2016 muy 2017 ñu ne nag projet bi ku ci bëgg a bokk ci 3 départements yi nekk ci Louga da ngay bind ay sous-projet ñun bi ñu demee Louga comme ay acteurs de développement lañ bi ñu déggee message boobu ñu ñëw ñu nit former suñu équipe comme ni Baba defee Gandé TV moom mooy directeur bi dem seeti Aliou dem seeti keneen taxawal équipe am pour ñu war a mën a liggéey pour naka la Gandé TV mën a juddoo ba mën a jëm ca kanam ñu taxawal benn équipe boo xam ne 5 personnes ñoo fa nekkoon ba 6 personnes à l'époque ñoo doon bind man mii ca équipe boobu laa bokkoon ñoo doon bind sous-projet yi njëkk a financé muy 20 sous-projet yu jëm ci wàllu ñebbe ci biir 20 projets yooyu Gandé moo amoon 11 yi xam nga kon li ma la doon wax ci suñ question ba jàlloon ba léegi dafa am loo xam ne ñun dañ koy gis ci Gandé ba léegi ndaxte région Louga bu ñu tëggee ñaar fukki projet ñu ne fukki ak benn Gandé moo ko moom kon yaakaar naa ne foofu booy xool Gandé desul gannaaw dafa mel ni dafa jël premier ci région bi ci ñetti département yi si nekk muy Louga Linguère ak Kébémer te yaakaar naa ne kële ma ngi ci 15 communes Kébémer département Linguère mi ngi ci 19 communes département Gandé nekk ci 17 communes léegi ñu tëgg ay sous projet nga ñaar fukk yin financé nga am ci fukki ak benn te à l'époque bi gars yi def dépouillement bi sax ñaar fukki sous projet yëpp Gandé lañ ko waroon indi mais xam nga état dafa am nu muy doxe su boobaa dañ ne Gandé moo yóbbu sous projet yëpp ñu financé ñu fukk projet ak benn loolu muy fierté ci ñun ñi yëngu ci wàllu fédération bi ma nekk secrétaire général bu fédération bi ànd ceeg ñeneen tey présidente bi di Ami Thioy Naar Kobar nekk moon suñ trésorier général en même temps ñu monté waat comme li ma la doon wax léegi ay kuréel la ñu monté waat benn CDS comité de développement bu filière bi Adramé Sow jiite ko moom it di yëngu ci wàllu développement ndax yaakaar naa ne bu moyen éducation li jëm ci wàllu français fii ñu si bëri ku ci dal baa moom moo la dalal ci wàllu alphabétisation ndax xam nga à l'époque alphabétisation en pulaar it dafa amoon solo te moom kii la si expert bu mag la ci bind na ci ay livre def ci leneen ak leneen léegi CDS boobu moom mu jiite ko ñu taxawal ku ci bëgg a bokk li nga wax war nañ koo mën a leeral ndax am na ñoo ñëw nañ bokk ci ñooña leer na leen ne am na ñoo xam ne leeragu leen ba léegi ñu ne ku bëgg a bokk ci fédération bi gannaaw bon financé 11 sous projet yi ba pare ñu ne ku ci bëgg a bokk bu fekkee GIE nga yor GIE buñ reconnaître wala nga am association buñ reconnaître bu am récépissé wala nga am coopérative wala nga am GPF boo xam ne bu am récépissé la
d'abord loolu mooy critères yi ba pare loolu ngay njëkk a am ba pare soo ko amee ñu ne la membre bu bëgg a bokk day joxe 1000 francs ndax kuréel boo bëggee bokk faaw nga